programme bay sama no def mbay ay xiyam j'espère que instant bi yang ci won bi wa mais yoonu jam rek yalla yalla yeggal ci jam voilà que retour bu baax wa c'était pour waxale le rappeler le rek mos bi ma def nonu ci bir sac bleu blanc bi sacadou bi bleu blanc bi wa mos bu noir bi mo nga may joxal devant ko la jox bi bi ko say papa tombe ngeyengot passé mais moy jare jam a waro ko dal fane mom xamna neexul quoi mais rongo dal limalay xamal bo ñewé dal naxanté rek quoi bo ñewé dal naxanté ba gël rek inshallah.